da nga wax bu ñaaw rek quoi tey moo tax Yérim Seck man dama koy conseiller ci kanamu Sénégal yëpp na dellu si Sénégal dañ ko soxla ne def ay vidéo wax ci analyse politique géopolitique wax ci statut bi Sénégal toll li Sénégal ñàkk fi Sénégal waroon yegg fi Sénégal mais fi statut fi affaire yi tolloon li fi ne li mu yàq lim ñu mën a jëriñ ci ay avantage lim ñu mën a xañ c'est-à-dire yooyu politique boobu maanaam Yérim Seck xam-xam boobu mu doon jàngale loolu université yi sax mënuñu ko jàng léegi man yooyu laa bëgg Yérim Seck di fépp Cheikh Yérim Seck c'est un vendu Cheikh Yérim Seck boo ko déglu muy wax da ngay rus Cheikh Yérim Seck dafa honoré wul liggéeyu journalisme Cheikh Yérim Seck il a trahi journaliste yi la war journaliste yu diñ ci seen bopp laa la bëgg wax quoi parce que Cheikh Yérim Seck kenn xamatu Cheikh Yérim Seck au fait kenn c'est-à-dire kenn xameetul Cheikh Yérim Seck Cheikh Yérim Seck moo doon def ay Yérim poste fi naan Macky Sall dafa bazardé pétrole Sénégal bi total di def ay poste mais après dañ koy woo Cheikh Yérim Seck def na affaire di wax ne moom toog na ba jàkkaarloo Macky Sall ñemewul ŋaang ci affaire pétrole bi Macky Sall bi muy def affaire kii boobu nag ñemewul ŋaang bi ko Macky Sall di bañ naan du ma ko def bon lu tax laaju ko affaire pétrole bi Cheikh Yérim Seck livre Macky Sall bi moom moo ko bind le Sénégal au cœur boobu Yérim Seck moo ko bind ñun duñu ay ngaaka travail pour Macky yàgg na Yérim Seck ba mu jaayee amam yàgg na ba mu weddee il a tourné le dos au peuple loolu la nag jàppal ni nag Cheikh Yérim Seck mooy amee Khalifa Niass ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay comme si la ma ngeen amee Khalifa Niass mais bokk ndey ak baay dafa mel ni ku dee bokku nekk ku nekk dem jëlal dencal vaaral man wax dëgg yàlla nag man dama xam naa daal am naa ne daal vaar yi dinaa am ñoo xam ne dama leen ciy seppi daal wax dëgg yàlla bàyyi leen bañ leen a vaarate quoi comme ñoom wax dëgg yàlla chaque semaine ñu jaar vaar chaque semaine ñu jaar ci vaar bi ziare ma doog a continuer doxi seeni soxla waa man Karim Xooru Xar mi est-ce que moom mu ngi diglu boppam maanaam man Xooru Xar li ma bëgg a xam mooy sa waay yow yaa ngi seetaan say vidéo ay 2000 nangam 2023 2021 2017 maanaam yow sa waay man Xooru Xar jaaxal nga ma wax dëgg yàlla man instant yi man da ngaa commencé di ma dépassé ndax mooy Xooru Xar mooy koo xam ne ci guddi yi ñu toll nii saa yu génnee wax weddi na boppam maanaam lu mu wax tey rek weddi na waxi démbam maanaam lu mu mënti wax lu mu génnee ci làmmiñam maanaam weddi na waxi démbam te maanaam waa ji daal wax dëgg yàlla man il m'a choqué quand même parce que sa waay yow da nga doon woowee sa bopp xaw ma sa mouvement nitu dëgg valeur yow da nga boole ñaari baat quoi yu diis yu garaaw mooy ndax nitu dëgg boo xam ne ngay wax di wax dëgg ba pare nga am ay valeur yi mooy lan mooy nit koo xam ne maanaam dangay fexe ba duñ la gis ci lu ñàkk fayda duñ la gis ci ay comme yi nga nekk nii léegi ba noppi nga valoriser sa bopp fexe ba nga xam ne doo def luñ lay xeebee doo fen doo def nangam daal maanaam nekk nit ku jub ku dëggu daal loolu bokk na ci ay valeur mais yow fi mu toll nii taxawaay bi nga taxaw nii ak tur bi nga tuddee woon sa bopp tuddee ko sa mouvement nga am tey nga mujjee fii quoi tey nga dem ba yow nga wàcc ba egg niveau bi lan moo ko jar man niveau bi nga egg nii lan moo ko jar lan sa te fi mu toll nii li ma metti ci Sénégal mooy waa ji xam nga activiste la woote woon actuellement nii plateau mu ngi fay wër léegi ci kanam tuuti baatu activiste bi day changé léegi ñu koy woowee chroniqueur parce que maanaam chroniqueur yi moom gars yi dañ leen a yeb léegi ñu commencé di wax Abdou Karim Gueye chroniqueur waaw parce que yow ñu wax dëgg yàlla daal ñu ngóoru Sonko ak Diomaye gii chroniqueur yi maanaam yokk nañ ci xaw ma nag si liggéeyu chroniqueur dafa am xaalis xaw ma nu mu demee noonu mais ça me fait très mal vraiment je suis désolé mais man Xooru Xar ku ma yéem la ku ma jaaxal la ngi nii nit ku doy waar a ngi nii yow Xooru Xar moo dem bay tàgg ay Idrissa Seck
di tàgg ay Yérim sexe xuur xar ñu ne la xuur xar moom mooy tàgg Yérim sexe di ko waxal ay baax ku mu daggal tuba ngeen mu lang lay xaar yéen ñi nekk fii di diglu li muy wax mu neex ci seen nopp yi nag waa ji comme ci waxal tey lu baax démb saaga woon na la may bu ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax man fuñ toll man xuur xaar ay mbiram na te yàlla est-ce que dafa am dérive. Omar ma may la benn. léegi la ñu wane benn image ay mag Pastef di xeex si juróomi biir Makka Touba. léegi. non exemple. waaw mais mooy. di daan def. waruñu joxe biir Makka. mais léegi lañ daan def ba mu ne du dem Makka. tey ñu koy def amul solo c'est tout à fait normal c'est-à-dire que man dafa am yoo xamante ni ne man boo yoree nguur bu la yàlla mayee capacité war nga mën a jox ay nit biir Makka peut-être donte ñoom dañ ko doon dingat mais ñun duñ ko dingat parce que c'est normal mais tey réalité du pouvoir moo leen yóbbu ñu comprendre waaw yooyu dama leen di comprendre yooyu damay xam ne yii amul problème Omar yaa ngi wax ci loolu kii dafa wax rek nga bëgg a dugg ci. non mais déglu non mais en fait xanaa déglu ma man dama ko nga ci nga bëgg nga bàyyi sujet bi nga doon wax. waaw déglu waaw moo tax ma ne la rafetlu naa ko. bii ngeen di maye moo tax ma ne déedéet li ngay wax moo tax man la bul dugg ci loo xamul. waaw mais non dama ne rafetlu naa ko. non dane la ma ko ñaawlu non defal naa dane la ma ngi Pastef dañu doon xeex ci biir Makka. yow nga bëgg a bàyyi la nga doon wax. waaw d'accord bëgg a dugg ci ay fait. mais da ko évacuer de da ko évacuer rek. dama ko doon évacuer rek. continue maintenant ñun. xam ngeen man maa leen koy wax rek gëmoo leen ko yàlla xam na ne man temps yi guddi yi toll nii kaa yi daf ma dépassé kaa yi ñëw maanaam da ngay lijjanti lii beneen kaa taxaw fii beneen taxaw fële tellement que doo xam loo war a wax wala loo war a def xoolal lii Omar Sow nee na magi Pastef yi dañ doon xeex ndax ay billet Makka loolu dëgg la yéen waa Pastef nag kaa leen ngeen leeral ma lii yéen waa Pastef yéen ñi nga xam ne bu yéen a bokk Pastef te nekk fii di seetaan sama vidéo bi kaay leen ndax magu Pastef paawu Pastef yi dañ doon xeex loolu de bu dee noonu la defee de ñaaw na moom wax dëgg yàlla mais bu dee loolu amul tamit na magu Pastef yi plainte waa ji parce que lii diffamation la bu dee amul nañ ko plainte kenn musul dégg benn magu Pastef muy xeex ak moroomam ñu ñëw ba egg si nguur ñu ne dañuy xeex ndax ay billet Makka Omar Sow xoolaatu sa bopp man magu Pastef yi maa ñoom moom vidéo bi de ñoom laay lancé message bi ngir yàlla papa yaay bu fekkente ne nii waa ji li mi wax du dëgg dem leen ngeen plainte ko parce que daf leen a diffamé Omar Sow saa yu nekk ngeen toog di wax di dugal seen bopp xam nga li nga def nii tooñ la quoi ay magu jëmu nga ne dañ doon xeex ndax ay waaye fe xam naa daal ko fekkee xeexu pa ak mère moom xeex yu nar a dee yi noonu quoi mais billet Makka buñ ciy xeex nan lañ koy xeex nan lañ ciy xeexee daal nan lañ koy séddoowee pour xeex maanaam dañoo ranger billet yi nii ñuy xeex kenn ku nekk naan jox ma wala nu mu demee noonu comprendre ma daal lan moo waral xeex bi ñoom ndeysaan opposition bi yërëm naa leen trop ndax opposition bu amul argument maanaam jàmmaarloo ñoom dafa metti ñoom dañuy délirer rek dañuy wax ay waxu dof rek ku la dàq wax waxi dof nga ne ma kii la mooy opposition boo xam ne amuñu argument doo ci gis kenn ku toog di dajji maanaam di dajji lu gouvernement bi daajoon di ko dajjin woo xam ne nag neexut a dijjanti koo ci yaakaar ne moom mi moo ci tane bu ñëwee wax nga xeeb ko lii toog ci seen plateau télévision kër dof yi naan ay magi Pastef bi dañ doon xëccoo ay billet di xeex seen biir ay billet d'avion billet Makka yaakaar lii xel nangu na ko yàlla baax na. président da ngeen ñaawal xanaa président da ngeen ñaawal ñi deele xanaa président xoolal li ngay def président li mënu nekk président lu la dal président bu dee liggéeyee ni def taxaw pour sëriñ jëlee fi li ki la liggéey wan ko ni ko lu loxo def loxo mën na ko dindi mais li kenn xamul lan la. mooy ceeb
diwlin suukar muy dund Sénégal donc loolu dafa nekk lu am solo pour les Sénégalais donc moo tax man président ni nit ñi nañ leen jox maanaam dund du ñuy dundee ci loolu nag dañ ci yokk ci suukar parce que bu amee sa ceeb mën nga sombi bu amee sa pat mën nga sombi suukar ka. Yaram Mbacke fas gi lan mooy njëriñ li ak ci lan lañ dox. waaw fas gi de day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar di fasug néew kàttan ndax dafa amoon génn góor ca Mbàkke Kajoor ñëwoon di ko tawat ak jàngoro di jàngoro ak néew kàttan sëñ bi fabug fas jox ko fas nag day gàllaaj goo xam ne gàllaaju cosaan la ko mën la biirun baarun sa xit mujj boo xaaf jana fa day gàllaaj gu yéeme fas gi nag sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ko daan joxe dafa bokk ci kaggu yi nga xam ne dafa jóge ci sëñ baara sëñ Sidil Mokhtar nag moo ko daan joxe waaye day fasu goo xam ne fasu néew kàttan la mboolem koo xam ne am nga jàngoro néew kàttan ndax Sëñ Tuubaa kat dafa wax ni dañoo daganal ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar teex ba waaye géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Bara fas gii waxtu ko nit takkee mboolem jafe-jafe ci néew kàttan bi mu amoon moo xam day sëy di gaaw di yegg ba awram di dellu waaye waxtu wu ko takkee rek ba keroog muy faatu moom dana tàqali ko néew kàttan donc ci gën képp a koy toj day fas la goo xam ne nag ñaare ba léeg-léeg buñ ko joxee nit muy jot ak soxnaam dañuy sartante sax bu tëwee yegg ngir mu tekk ko day fasu néew kàttan gu yéeme waxtu woo ko takkee rek daanaka da nga joteeg soxna si ba foo bëgg a yegg rek da nga fa yegg day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi day fas nag fas gu yéeme te bëri ay njëriñ waaw ñaareel waxtu woo ko takkee rek mën nga cee joteeg sa soxna waaw xaatim bi nag moo fas gi ñooy ànd waaw ñaareel ba nag duñ ko bëgg di wane ndax day loo xam ne waaye dal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan rek waxtu woo takkee fas gi rek suñu borom dana la tàqali ko jàngoro jooja takk léegi gis léegi ndax jàngoro néew kattan kat day jàngoro joo xam ne day jàngoro ju yéeme yi waaw day fas goo xam daal li ci nekk ci ngëneel mënee su koo wax